asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi nga xam ne yéen seetaan suñu chaîne bi nga xamante ni mooy 2M TV ñu leen di wax ni ñoo ngi leen di dalalaat suñu chaîne bi di la wax ni bu fekkee ni gan nga ci chaîne bi laata ñuy commencé suñu vidéo bi nga xamante ni tey liñ ci war a wax mooy naka ngay def ba sécurité sa li nga xamante ni mooy WhatsApp ba kenn du ko mën a pirater wala sax kenn du ci mën a am li nga xam mooy accès. su fekkee ni abonné go ñoo ngi lay wax ni nga abonné ci suñu chaîne bi nga xam mooy 2M TV te nga like suñu vidéo da koy partagé ak say amis ngir nga mën a yokk li nga xamante ni mooy suñu chaîne bi di dooleel. bu ko defee bu fekkee ni yow mas nga dal suñuy vidéo mas nga gis benn vidéo boo xamante ni en français la mu ci expliqué li nga xamante ni mooy naka nga mën a def ba sécurité sa li nga xamante ni mooy sa WhatsApp. mais am moom dafa mel ne dafa am ñoo xam ne comprendre ñu dëgg li nga xamante ni mooy vidéo bi ba tax na niñ ko monté woon noonu dañ koy jëlaat ñu defal leen ko par wolof ba pare ànd ci ak yéen étape par étape wan la naka nga mën a def ba sécurité li nga xamante ni mooy sa WhatsApp. bu fekkee ni nag pare ngeen mën nañoo daal di def nii xaw a mën a am tuuti fierté jël ndànk téléphone bi ànd ak yéen wan la étape par étape naka nga mën a def ba nga xam ne sa li nga xam mooy sa WhatsApp dana mën a sécurité. bu ko defee dañ lay wax ni mën nga naan ndox bu fekkee ni dangay doog a yeewu tamit xam naa mel ne man nga sëlmuta naan kafe mën a gis bu baax a baax xool bu baax ndaxte jamono dafa toll foo xamante ni kat war na bu baax a baax lii sa téléphone nga mën koo sécurité te ndax kat bu dul dara nit ñi lay wër bari na te tamit téléphone dafa doon nga xam mooy sécurité la te am na ñoo xamante ni li ñuy xëy di wër ci nit ki mooy loo xamante ni chaque jour nan lañ mën a def ba daaneel ko wala nan lañ mën a def ba galgal ko ba tax na loolu tax na secret yi nga xamante ni xam nañ ko ci dañ ko partagé ak yéen fii nga xamante ni mooy 2M TV ak yeneen yoo xamante ni tamit xam nañ ko. bu ko defee bu fekkee ni pare nga mën nga jël sa téléphone ñu dem. waaw léegi gaa ginnaaw bi nga xamante ni ñëw nañ fi téléphone bi yéen a ngi gis léegi def naa écran bi leer na téléphone moo ngi nii man nag du fekk ni ñaari WhatsApp laa yor bii moom fekkoon na ma sécurité ko ba pare su ma ko bëggee leen ko ci wan day laaj ma désactivé ko kon ni ñuy def dañ ñëw ci WhatsApp bi nga xamante ni léegi laa ko installé muy WhatsApp business bi léegi boo ñëwee fii comme ci man di doon boo ñëwee fii fi nga xamante ni fii la discussion yi nekk da ngay ñëw fii nga xamante fii la ñetti tomb yi nekk yaa ngi ko gis soo ñëwee da ngay wàcc nga lire ba ci paramètre nga ñëw soo ñëwee soo dikkee mën nga dugg directement ci fi nga xam ne moom lañ bind compte muy fi caabi ji nekk soo ñëwee bi ci importance muy bii nii ci suuf carte d'accès bi da nga fiy dugg fii boo fi duggee sama bos na actuellement activé na mais su fekkee ne activé wut boo ko bësee dana laaj code de secret nga def code de secret bi doo ko génn code de secret bi ngay def nag na nga ko jàpp quoi léegi su ko defee nga ñëw fi nga xam mooy adresse email très important bi activé gu ma ko moo tax ma jël bi léegi yaa ngi gis mu ngi la bindal fii ajouter une adresse email pour protéger votre compte yaa ngi gis vérifier votre compte sans avoir recours au SMS léegi ni ngay def boo da ngay ñëw fii ci suuf fi mu bind ajouter une adresse email nga dugg man sama adresse email moo ngi nii su ma neexee lii laa ciy def exemple lum moox arobase ba ma def sax exemple lu moox waaw li man sama adresse email moo ngi nii da ngay def su ma defee nii sama adresse email ba pare yaa ngi gis ma activé ko su ma ko activé dafay def votre compte a été vérifié à notre sécurité sur cet appareil astafurlah jum ci liir bi sax ma ni votre compte a été vérifié à toute sécurité sur cet appareil maanaam exemple maanaam compte moom fi mu toll nii sécurité na ak sama adresse email bi léegi boo nii laa def yaa ngi gis xam nga li nga fi gisoon ak li nga gis léegi bokkatul
léegi bi compte moom doon na compte boo xamante ni commencé nañ koo sécurité avant mu doon sécurité ndax dama ko installé woon rek wan la bu ko defee may arriéraat su ma arriéraat damay ñëw ci vérification en 2 étapes yaa ngi gis yaa ngi xool ñaan ba yaa ngi xool léegi ma def activé fii nag maay tànn code de secret bi ma neex ma dugal ko fi mais en même temps code boobu noonu dama koy jàpp ndax code boobu noonu à tout le moment mën na ma bëgg a wàcc sama WhatsApp du ma mën a jot SMS bu boobaa buñ ma laajee code boobu noonu su ma ko dugalee rek day jàll léegi bu boobaa fii su ma neexee mën na ma tànn sama numéro ñetti chiffre sama numéro moo xam ma tànn jël benn wala ma tànn 3e pour nga bañ ko fàtte quoi bu la neexee mën nga jël sa numéro bi mujj ak sa chiffre maanaam chiffre mujj ci sa numéro bi ak digg bi ak beneen quoi jaxase ko pour en cas caractère yi bañ ko comprendre wala soit nga jël ñeent yi jiitu am loo ko mu jël comme exemple man sol ma neex mën naa def 78 631 xam mooy sama numéro te am naa 631 léegi 20 la ca topp exemple ma neexee ma def nii ma neexee sama njëkk nii yaa ngi comprendre def 631 man dinaa comprendre yaa ngi comprendre ma neexee ma def nii ma ne juum naa ci numéro bu njëkk bi de waaw dama cee juum su ma neexee su ma defee nii may def nii 20 631 def nii juutal numéro bi exemple man dinaa xam léegi ma defaat noonu exemple 20 631 gis nga ko mu daal di activé seen nga ko kon compte bi actuellement nekk nañ ci en sécurité à tout moment nag soo demee bëgg a changer sa code de sécurité tamit mën nga ñëwaat fi nga dugg nga changer ko exemple mais léegi code bi foofu sécurité nga ñëw arrière léegi soo arrière boo ñëwee nag lu ciy des maanaam am na lu très importance lu ci des muy fii nii da ngay arrière nga ñëw ci confidentialité soo duggee nga xam ñan ñoo war a xool sa profil ak ñan ñoo ko war a xool man comme li matière de business la profil bi jërum mooy doon privé mais en cas bu dee yéen mën nga ko def say contact rek ñi nga xam ne ñoo ko xam yaa ngi comprendre bu fekkee nag soo nekkee en ligne am boo nekku en ligne exemple mooy fii ci suuf la bi ci topp mais loolu du ci ës deuxièmement bi mooy say statut yaa ngi comprendre nga ñëw ci say statut nga xool ana ñan ñoo war di suivre say statut man bu dee mën a samay contact rek laa ko def mais yow bu la neexee mën ko def tous les contacts ba nga xamante ni ñi nga xam bëgguñ ñu xool say contact say statut fii lay ñi ngay marqué ko defee boo ko activé duñ mën a gis say statut mais man ñëpp a koy xool léegi ma ñëwaat ci fi nga xamante ni mooy nag ñan ñoo war a jékki-jékki activé sa groupe maanaam dugal la ci groupe ñëpp nga ci taamu am say contact la wala sax da ngay tànn ay nit def nii xool ba xam ñi nga bëgg ñu doon say ñu dugal la ci groupe ba maanaam nga xam ne kenn du la ci dugal lu mu tàggulu ci numéro yi nga tànn soit nga def ñi nga xamante ni yaa ngi def ak ñoom contact nga xamante ni da nga garder seen numéro ñu garder seen numéro ngeen gisante statut ñu doon nit ñoo xam ñooñu boobaa ñoom itam boo leen ko defee saa su nga bëgg a dugal groupe dañ koy def soit nga tànn tout le monde buñ la dugalee nga quitté mais en tout cas ci matière sécurité la bokk moom it bu ko defee nag bi ci ëppaat importance mooy verrouillage de l' application bi bii nii très important application bi pour nga dugg ci WhatsApp bi saa soo génnee normalement da nga ko war a sécurité ak sa empreinte comme exemple yaa ngi gis su ma activé fii mooy damay laaj ma teg sama empreinte mu ñëw léegi nag activé na mais fii li ma ciy laaj ci suufam damay laaj ndax damay génn léegi rek mu daal di tëju wala damay toog 1 minute mu daal di tëju comme exemple fi ñu toll nii comme réglé nañ ba pare su ma génnee WhatsApp bi nii suñ toogee 1 minute WhatsApp bi dafa war a tëjee gis nga yaa ngi gis léegi code bi ma dugaloon
moom la may laaj nii pour ma dugal ko fii pour mën a am accès ci WhatsApp bi. léegi lii nu ma ko defee mooy damay def numéro bi ma dugaloon bi ma jiitaloon yéen ko gis yaa ngi gis su ma ko defee doo ko mën a am accès foofu ci WhatsApp bi. léegi nag ba tey jeexagut muy naka ngay def application bi kenn du dugg rek daal def direct ci application bi. soo ñëwee ba tey ci fi ñu nekkoon noonu ci suufam muy confidentialité da ngay ñëw ci verrouillage de l' application bi nga activer ko. léegi nag man immédiatement la taamu mooy léegi su la neexee nag yow à bout de 1 minute nga koy def wala 30 minutes mais man immédiatement bi la taamu. immédiatement nag soo ko defee moom saa soo génnee WhatsApp bi ak loo yàkkamti day tëje gis nga ko WhatsApp verrouillé maanaam WhatsApp bi tëje na actuellement. pour ma jàll ci WhatsApp bi nag faaw ma teg sama empreinte mu tijjiku ma may continuer. lii mooy li nga xamante ni moom la ñuy sécurité WhatsApp beneen bi nga xamante ni moo tax sa WhatsApp gën a mën a sécurité mooy fexe ba kenn du am accès ci sa téléphone lu dul nga tijji ko jox ko maanaam jëm code bi njëkk ci tijji sa téléphone. loolu nag su jàllee pour am accès ci WhatsApp bi faaw sa empreinte da ci tege comme lii daal soo ko defee yàlla mën na laa dimbali ba kenn du la piraté. di xaar wala di waaj jëlal léegi sa téléphone bi nga xam ne pare nga ci vidéo bi nga jaar fi nga xamante ni foofu lañ jaaroon nga dem sécurité sa WhatsApp ngir kanikat sa WhatsApp kenn du ci mën a am li nga xamante ni mooy accès ak soit yeneen données yi nga xamante ni moo nekk sa téléphone. bu fekkee ni vidéo bi neex na la te kontaan nga ci suñu vidéo bi ñoo ngi lay wax ni na nga partager suñu vidéo bi te nga like suñu vidéo yi te nga abonné ci li nga xamante ni mooy chaîne bi ngir yeneen vidéo yi nga xamante ni moo ngi war a ñëw doo ko mën di raté. jaa ngeen jëf à très bientôt.